sama ndorte kàddu pour jéggalu la ak baal parce que ci ndaje bi suñuy waajur ak suñuy kilifa dañu ñëw toog wuy si waa Médina ak organisation de jeunesse yi nga xam ne ñoo décidé créer tenir ce point de presse ni ngeen ñëwee nii dama koy bëggee di leen ci gërëm di leen sant parce que da ngeen xam ni nag li xew dafa interpeller Sénégalais yëpp bala moo interpeller waa Dakar parce que li xew guleet la fi guleet ci mbirum biir parti politique mu am problème interne ci biir parti ñu dem police neex parce que li tax ma tardé maa nga woon ca ñoom Bamba Fall fee ca Rebeuss ma ni xel dal na xol sedd na ay garmi lañu ay góor lañu ay nit ñu wóor lañu ay nit ñu dogu lañu ay nit ñu dëggu lañu mais nit ñu xam seen bopp fonk seen bopp ñooñu du ñu toroxlu du ñu ñaan intervention dañuy taxaw di bañ ba ca kanam Bamba Fall nee na ma ak ñoom Birakan ak xale yëpp nee nañ naa leen wax ni fee ñu nekk yéen la ñuy tiital wante du ñoom fee ñu nekk dafa mel ni jihad pour ñoom dafa mel ni guerre dafa mel ni ñu nekk mission parce que dañuy guerre ngir démocratie dañuy guerre ngir dëkk dañuy guerre pour que ñiy bañ di continuer di bañ ñu wax leen ñu ni ma naa leen wax ni tuuma gi nga xam ni ci la ñu langaamu pour mën leen téye fële mooy seen doole ñoom pour ñu mën affronter épreuve boobu ay beaucoup de sérénité et de calme parce que ñëpp xam nañ ni su fekkoon la xew maison du parti dong la te kenn ñambaasu ko te kenn yokku ci duñu sax yendu kaso mais chef d'accusation su ci tentative d'assassinat bokke su ci association de malfaiteurs bokke ma ni ko def deful lu wutul lu baax wutul dëgg wutul lu jub day wuta gaay day wuta yàq day wuta toroxal day wuta suufeel day wuta noor te duñ ko nangu parce que Bamba jàpp na su fekkee nag lii lépp c'est pour que mu bañ am liste 2017 bay boo ñu dem toog parce que 2017 dana am liste incha allah defee loolu rek taxoon ñu ngi nax seen bopp may dalal xelu ñu bari gis nga nit ñi du nu mu waxee ne mu jëfe rek la loolu la Daouda Sow daan ñu wax moo tax mu bëgg ñu d'accord que ni li ñu teg ñoom Bamba Fall du yoon jaadu bi ma demee parce que ñi defoon plainte bi dañ defe ni woon duñ ko lire dossier bi ñëpp accédé nañ ci tey la ma ca xamas néew sama yaram dafa daw ma ruus am gerte parce que maison du parti ñun ñëpp nga fa man ci ña fa jiitu laa bokk ci ña fa jiitu laa bokk xale yi jëkk a ñëw dañu wax ak ñoom mais dama ni du ma ci waxagum sax su may point de presse danaa wax la xew je ne fais pas de révélation comme disent certains mais dama fas yéene rek wax dëgg ak wax les faits